100% ma jaaga nekkatul ay groupe WhatsApp ak ay par groupe non non famille la famille moo ñu boole moo tax lii nii sax groupe yëpp di am parce que ñun ñëpp benn lan mbooy ma jaaga li ma wax chaque jour rek su micro yi tàkkee ma nekk ci boîte wala ma nekk ci xew mbooy ma jaaga la mais su ma paree man Baye Fall la man maag ñoom ñoo yem waaw man loolu laa gëm parce que man ci atu géwal laa juddoo. ngénte yi mariage yi nga woote mu fees dell macha allah. waaw mooy li ma wax sànq rek xam nga mariage yi bu doon sama coobare wax naa Assane sax nan ko off parce que instant bi liggéey bi daa am leen lu mu laaj lu bokkul ay mariage mais nag tey am na maire boo xamante ni wala tey am na booy boo xamante ni tey foofu la mën a koj pour yëg boppam pour seetaan mbooy ma jaaga noonu la demee mais tey boo c'est normal boo nee tey ba lay daggal ticket nag 5000 10 000 waratoo nekk ci ay mbedd di way mais nag loolu rek la demee ma koy pardonné samay fans di ko jégalu ñëpp waaw soirée tamit macha allah li ma sànq rek ñoom ñoo tax ma ñemee. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense. Alassane Diallo alias doomi réew mi samay nit ñu baax rek ñoo xam ne ni dañ maa yéene créer benn groupe fans club Mboye ma jaaga jël ma def ma président bi may rafetlu loolu di kontaan si loolu bëggoon leen delloo njukkal tey moo tax ma organiser yendu bi pour bégal leen waaw bu mu tàmbalee léegi war na mat 4 ans waaw si liñ doon dox mooy lépp loo xam ne day jëmale Mboye kanam rek dañ siy dox parce que Mboye doomi banlieue bi la te ku nekk gis na lu muy liggéey ngir banlieue bi ku nekk gis na lu mu représenté banlieue bi donc 100% bi dañuy créer ay ndogu di demalante si anam yu bëri 100% bi moom lu ñu si mën a wax bu ñu doon toog fii ba suba di ko fi wax duñ pare mais daal ñu ngi sant yàlla daal di wax ne képp ku ñu bëgg rek nañu jàppaleel suñu artiste bi nga xam ne mu ngi géejawaay. asalaamaaleykum mbooloo bi maa ngi leen di nuyu man la présidente 100% Mboye ma jaaga ñu gën maa xam ci Mounass liggéey bi ñu ngi ci kawam ndax am nañ ci ay projet yoo xam ne ngi suñu kanam lu mel ni ndogu ñu ngi ko fi organiser lu mel ni tàndbeer soirée xawaare lépp loo xamante daal mi ngi avancé loo suñu artiste bi rek ñu ngi ci daal ñu ngi ci liggéey boobu yombul parce que lu ne ngay dégg lu ne ngay gis artiste bi tamit lu ne lay daj lu ne lay dégg mais ñun moom ñun waa 100% dañoo gëmmu rek topp rek moom daal la ñu topp. bëgguñu mu boot géejawaay rek dañoo bëgg mu nekk artiste international. dëgg la dina gën a yaatu mais loo gis yoonu ndaw bu gaawee rek war ngaa tiit ma jaaga dafay dem ak dooley boppam ak dooley nit ñi moom laa xam ci artiste su banlieue seul artiste su banlieue bu nga xamante ni amuloo label di dóor 2 soirées dans la semaine ba pare muy fees fii am na ñu nga xamante ni ñu ngi si label ñeme wu ñoo tëgg 2 soirées dans la semaine benn lañ ciy signé Mboye moom amagul sax label muy dóor 2 soirées dans la semaine di dóor mercredi di dóor tous les samedis xale yi di ko fekk si. bëggee ñoom mën nañoo jaar ci prési wala ñu jaar ci man wala ñu jaar ci Zo Taïbaas rek parce que groupe WhatsApp lañ ko def moo tax ñu tuddee ko 100% Mboye ma jaaga. di la wax ne Mboye li ma neex si moom ba may bàyyi samay yitte ak samay soxla yëpp topp ci Mboye ndax Mboye dafa nekk nit ku baax ku oyof nooy moo ko xamee léegi yàgg na trop wallaay waaye mu nekk nit ku baax nit ku tey ku bëgg nit ku respecté doomu aadama looloo tax ma topp ko waaye ku ne am nga yitte boo mën a dem ndax. te boobu ba tey loolu laa gis si moom boobu dara newagul dara boobu ay daray téer la woon di ñaw yor di tëgg ay di way dem ci tabala yi di way barki Serigne Saliou Mbacke bu guddee bu ñëwee buñ ko mayee 1500 bu ñëwee bokk koog ñun
ba tey jii nii loolu laa ko jàppee waaye du leneen nag barki sëñ Saliou mu nekk sama mag ju baax bu gën ci man. Yaayu Mboye Madiaga di kontaan tey ci dékk ni micro bi nga ma dékk tey ndax Mboye Madiaga su may wax si moom sax duma doyal Mboye dafa nekk sama doom ju baax mu bëgg ma bëgg ko ndaxte Mboye maa ko gis bëggal ko sama bopp dama naan ba xam moom maa ko bëgg na ma mais man maa ko bëgg parce que Mboye dama daan boot sama doom li may wax waroon na fee toog ma koy wëri bañ koy tooñee sama doom daan ne sa yaay day wëri ay xumbal booba Mboye laay wëri ñuy dem di dem ba yàlla indi ko sama biir néeg mu doon sama xarit doon sama doom ñu jóge ci lool ma organiser ko def Yaayu Mboye Madiaga ubbil ko groupe WhatsApp ñuy natt 100 francs sama kër chaque année ñu defal ko programme rien que rek pour nañu dégg Mboye Madiaga ma doon ko doon ñaanal nag yal nañ ko dégg fi ñuy dégg Wally Seck ndaxte man moom moo tax déglootuma Wally Seck parce que su ma xoolee di seetaan Wally Seck man Mboye laa fay gis. sama yaay ji dafa am fu mu daanele léegi mu ne dañ ko doon nattal 100 francs këram pour di ko taxawal ci programme ñoom ñoo organisé woon kër li ñu wax kër Yaayu Mboye ma doon laaj yaay ba xam kër googu tey moom moo indi moo jur lii tey lu ñu wax 100% Mboye Madiaga voilà. waaw mën naa ne jur na ko parce que ay magum jëmm dañ daan wax ne sax man dama ñàkk fayda or que man damay gis ne rek na Mboye avancé man ku la wax ne tey damay sol sama yére di dem soirée fu ne fekk naa ko ci soirée ba ci 5 bi mujjee def rek dem naa Grand Théâtre dem naa Ravin dama doon dem xëy na temps yi rek laa xaw a pause rien que rek man naay gis Mboye rek di bége parce que dama ko bëgg su ma koy xool dama koy ci suuf laa koy xool ndax bëgg ko yërëm ko parce que su may wax si Mboye sax sama xol day tooy. li ma gën a neex si Mboye bari na quoi waaye dama ci lim quelques points rek j'espère que Mboye maam moom li boolewuñ Mboye mën naa moo ma jàngal métier depuis ba may am 10 ans di quitter sama école moo ma formé tey bu ma liggéey première étape baa ngi noonu kon yaakaar naa lépp luñ si mën lu mu mën a nekk dama siy dugg mu nekk jusque benn grand bu baax ñu bokk koñ mu formé ma nag. di la wax ne man dama def sama bopp Yaayu Mboye Madiaga ndax Mboye maa ko bëggal sama bopp maa ko gis rek bëgg ko du tey nag yàgg na jamono yi ma koy bëgg boobu xamuma ko ma koy bëgg programme bu mu tëgg ma dem seetaan yi taxaw ci ginnaaw seetaan ba sama ñibbi jot ma ñibbi ba sama waa kër di ma ko ñaawale may dox ci loolu ba yàlla wane lañu may ñëw seet si ko këram ñëw naa ay këram ay yoon di ko seet su ma ñëwee yaayam laa fay fekk ma toog waxtaan ak moom ak jabaram ba sama ñibbi jot ma ñibbi ci loolu daal lañ continuer ba moo waral lii tey. Mboye mën a way de moo ma gën a neex ci moom ak xol bu rafet waaw wax dëgg yàlla daf ñuy bégal mën na way xorom rafet na am na yiite yëg na nit ñi. Mboye li ma neex ci moom wax dëgg yàlla bari na trop parce que am na yar macha allah te respecté na doomu aadama yi te xam na tamit li ko doomu aadama yi yëpp yéene quoi. ànd ak Banlieue Actu ñu ñëwoon tey seet si la fekk fi sa benn groupe bu ñuy wax 100% Mboye Madiaga. waaw Mounass maa ngi lay fay maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp maa ngi nuyu banlieue yëpp waaye di nuyu Géejawaay di nuyu géwal yëpp sama askan sama famille di nuyu tamit ñi nga xamante ni ñooy sama staff di nuyu sama waa groupe bi nga xamante ni mooy musiciens yi mais maa ngi nuyu tamit 100% Madiaga sama diggante ak ñoom yàgg na macha allah ñu nekk ñu ma bëgg waaw maa ngi leen nuyu yéen ñëpp di kontaan. Mboye damay dégg ci waxin ñi ne groupe WhatsApp bu ñu naan 100% Mboye Madiaga ñu topp la ci soirée yi di la topp ci programme yi tey ji ban jàngat nga am ci ñoom ak ban yëg-yëg. 100% Madiaga nekkatul ay groupe WhatsApp nekkatul ñoo xamante ne ay musique moo ñu boole famille moo ñu boole moo tax lii nii sax groupe yëpp di am parce que ñun ñëpp benn lan Mboye Madiaga li ma wax chaque jour rek su micro yi tàkkee ma nekk ci boîte wala ma nekk ci xew Mboye Madiaga la mais su ma paree man Baye Fall la man maag ñoom ñoo yem. waaw soirée tamit macha allah li ma sànk rek ñoom ñoo tax ma ñemee parce que man ragaluma dara man nag teewaguma ko ndax li tax teewaguma ko mooy donte
ñu ngi way samay way ñu ngi jël sama yëf di ko wayaat mais man gëmaguma ni téye naa ko bis bu ma téye musique naa leen woo ne la Mounass téye naa ko. waaw foofu nga daane loolu artistes yi di jëlaat say morceau di ko wayaat yoole ay science affaire artistes yu mag nekk ci géej ñu nekk ci ba kii bi ñëw di toppaat say way da nga ci génn di wax wala. waaw def naa ci vidéo mais sax mu naan sax jaru ko woon ndax loolu taw feex la comme ni mu ko waxoon ci vidéo bi demagoo fenn defagoo dara ci musique loo way ñu jël ko di ko wayaat loolu taw feex la te li ma waxoon man maa defoon yoole ñu koy xëccoog man leen dinaa def suba lu ko dàq maa defaat wàcc leen suba damay def lu dàq loolu incha allah. boo defaatee lu dàq loolu ñu toppaat ci noonu. non bii paa moom ku ko jël dina wuute. kon yéen a ko dégg de ku ko jël ko nekk dina nee na pare na takk na ba dëgër kon bàyyi leen ko ak ay vision mu géré ko ok Mboye kontaan nañ ci yow. maa gën a kontaan di kontaan di gërëm ñëpp waaw di gërëm nag surtout ma Banlieue TV mi ñoom man ak ñoom ñoo bokk ndey ak baay te ñoom ay yoole man lan te li ñu war a yoole ñëwagul sax ci kanam mooy dàq incha allah waaw. looy ñaanal sa waa groupe. di leen wax bonne continuation. waxtaanu géwël. làkk tubaab boobu moom tubaab nga koy tëjee loolu moom tubaab nga koy tëjee. Mboye la remercier sa waa groupe. waaw kontaan rek kontaan si ñëpp kontaan si Sénégal waaw kontaan si ñi may seetaan di kontaan si ñëpp macha allah yàlla. en France. non mais li ma sànq rek man ak 100% ma jaaga ak Banlieue TV bonne continuation. La Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense.